jom mooy jéem a muñ lu metti junj naa ko léegi day mel ni ab xiif moom lañ seytaane gën a laxasu xiif day mel ni ku xiif rek ku woor du ko jig te kii daa woor ba dee kenn mësu ko gis. fàttali nañ ne am na ay jàmbaar yoo xam ne xamees na ci kooku sax du mag lool bi muy faatu 20 fukki at ak yett la am ci weeru koor wi la faatu daa wéradi di wacc ba jeex tàkk ñu bëgg koo defal ay biteel ngir mu jotaat ndox ma mu ne docteur ba damaa woor mu ne buñ ko defarut day dee mu ne ko jaral na ko ba mu du dog mukk dem di lay yàlla ay ndànkal ku mu fonk lool ñëw ne ko joxe naa la ndigalul nga lekk ba mën a dund mu ne ko lekk mu ne ko dog ci weeru ko dund jëral ko tegaatu sa baat ba mu ca tegaat mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah na ci yàlla